غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene ànd ak yéen tey ci naafila tey jii nii mooy guddik fanweer gi ku ca julli juróom benn rakka bu ne fatiha ak xul wallaahu ahad fukki yoon ak ñaar fukki yoon ak benn yàlla dana ko tabaxal kër ci àjjana. ba tey ku ca julli ñeenti rakka bu ne fatiha benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruun ak xul wallaahu ahad lu ci ne ñaar fukki yoon ak juróom des na ko musal ci sawara te des na ko jéggal moo ki jege ñaaleem te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawe. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñuy sant yàlla bu baax di ginnaaw bi ñu ànd ak yéen ci weeru kër wi yëpp ci naafile yi di ndokkeelu jullit ñi yëpp ak fañ mën a nekk ci àdduna ñaan yàlla suñu doom mboolem jëf yoo xam ne jëf nañ ko ci biir weer wi daa nañ ko suñu borom nangul. Sëriñ Souhaïbou Mbacké mi nga xam ni moom la noonu sukkandikoo ci téeram bi ci njëriñ ji mu indil ci weeru koor wi ñoo ñaan yàlla mboolem lu ci waay jëf wala luñ ci wax rek yal na ko yàlla jotale ci ak ruugam sell gi tiyaab bi ak waajuram bu tedd bi ak mboolem jullit ñi rek yàlla suñu borom jéggal ñu suñu bàkkaar ñoo xam ni weeru koor mooy dem maanaam ramadaan mooy dem waaye jaamu yàlla yi nag ak yi li ci daan def ci lu baax loolu day continuer te bokk na ci liy màndargaan ne yàlla nangu nañu koor gi mooy yu baax yi ñu ci daan def ak liñ bàyyi woon lépp ñu continuer di ko bàyyi ndax yàlla mi ñu ko tere dañu ko tere ci jamono yëpp ndax xanaa day gën a feddali ko ci biir weeru koor rek kon ñu gën a continuer jaamu yàlla yi gën a continuer maanaam naafile yi ak liñ ci daan def ci lu baax lépp ci saraxe ak topp ndigalu kilifa yi ci lépp rek ñu ñaan yàlla nangu ñu lépp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.